سألت ربي خالق الكونين هل كما المكيف بالمنين سألت ربي خالق الكونين هل كما المكيف بالمنين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ci ajuma ju màgg ji di leen fàttali dana jariñ aji gëm te fàttali fii ak mi ngi am rek fàtte du am te yàlla wax na ci suuratu baqara fàttaliku leen ma fàttaliku leen faskuruni askurkum waskuruni wala takfuruni ñi am jafe-jafe ñëpp dañoo fàtte yàlla waaye fii ak fàttaliku yàlla mi ngi am jafe-jafe du am naafiq yi nasula fa nasiyahum dañoo fàtte yàlla fàttali boroom xam-xam ne yàlla du fàtte de ñu ne kon nuñ koy déggee ñu ne boo fàttee yàlla day jëflante ak yow jëfi kuy fàtte te boobaa nga yàqu sunu xutba tey ñu ngi ko jëmale ci tuub dellu ci yàlla ndax nit ñi mënuñoo am ak mucc mukk lu dul dañoo dellu ci yàlla la najaata lil bashari illa bi rujuhi li xaaliqil bashar aaya boobu ñu jàng léegi yàlla daf ne yéen ñi gëm tuub leen dellu ci yàlla tuub bu sell mën na am yàlla jéggal leen far seeni ñaaw téef dugal leen aljanna ja nga xam ne ay dex day daw ca ron ga bis ba nga xam ne yàlla du rusloo yonente bi ak mboolem ñi ànd ak moom yawma laa yuxsi llahu nabiyya wallazina amanu beneen aaya mu ne yéen ñi gëm tuub leen dellu ci yàlla ngir ngeen mën a texe wa tuubu ilallaahi jamii'an yéen ñépp tuub leen dellu ci yàlla la'allakum tuflihun nga xam ne tuub ku koy def yaa ngi def liggéeyul yàlla te ku tuub yàlla jéggal yàlla moom buur bu baax la yàlla ñett yi la mel boo ko ñaanee mu may la boo tuubee boo ko tooñee boo tuubee mu jéggal la bu la defaree boo santee mu dolli ku sant mu dolli ku tuub mu jéggal la ku ko ñaan mu may la yonent bi nee na yéen nit ñi di leen tuub yi dellu ci yàlla man kat danaa tuub bis bu set téeméeri yoon yaa ayyuhan naas tuubu ilallah fa inni atuubu ilayhi fii kulli yawmin mi'ata marratin am na beneen riwaay daf ne astaghfirullah danaa ko wax bi sa juróom-ñaar fukki yoon beneen riwaay ne téeméeri yoon nga xam ne kon tuub war na ñëpp moom ci boppam sang bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kuy tuub ci bàkkaar da ngay seet wicc ba mel ne mosoo am bàkkaar at-taa'ibu mina zanbi kaman laa zanba lahu ku tuub ci bàkkaar day seet wicc ba mel ne mosut def bàkkaar rawatina jamono ji nekk ak bàkkaar li ñu bare tuub nag boo koy def dafa am ay sart li nga weesu dalay naqari nga rëcc ko te nga fas yéene dootoo ca dellu ci sa dund gépp te bu fekkonte ne yaa ngi làmboo ak mooy yàlla nga bàyyi ko mu mel ne xalu sawara woo xam ne danga koo joggi bi nga xamee ne aw xal la dootoo ca joggi bu mukk bu sart yooyu dajee rek suñu borom mën na la jéggal am na aay yu bare yàlla day wax ne ku tuub ma jéggal la aay yu bare doy na la sëkk rek nga xool iblis li ko yóbbu sawara lépp ñàkk tuub la aadama tooñ na yàlla waaye bi mu tooñee yàlla dafa jéggul yàlla jéggal ko iblis tooñ na yàlla waaye dafa réer daal di ngan nangu la tuub yàlla ne ko sawara nga jëm yàgg la topp loolu dong moo lay xamal ne ñàkk tuub wóorut bul yaakaar ne que fi mu ne yàlla mënta jéggal iblis yàlla lu mun amut de waaye iblis ci bopp moom moo lànk bañ a tuub aadama dafa tooñ yàlla ndax iblis suñu borom daf ne su jóote leen malaaka yi ñëpp su jóot iblis lànk ban ila iblisa abe wastakbara wa kaana minal kaafiriin lii de moo ko alak daal ne ana xayru bi du man maa ko gën yàlla ne ko nag yow ak ku la topp sa war a génne ba léegi fi mu ne doo jàng ci benn téere wala alxuraan wala hadis ñu ne la iblis tuub na ci barab sànga nga xam li ko dal lépp ñàkk tuub moo ko yóbbu kon mbokk yi ñàkk tuub wóorut aadama tooñ na yàlla waaye dafa tuub yàlla jéggal ko àjjana dëkkoon mook soxna Awa yàlla ne ko lekkal fu la neex waaye garab gi bu ko jege wala taqrabu kulla min aysi shi'tumaa wala taqraba haadihi sajara fa takuuna mina z-zaalimiin fa waswasa lahuma sheytaan lekkal fu la neex waaye garab bi ko jege mook soxna Awa boo demee ci suuratul Araaf yàlla nee na seytaane moo leen jax-jaxal nga dem suuratu Baqara mu ne ko daf ne ko lekkal fu la neex waaye bu jege garab bi fa azallahuma sheytaan foofu daf ne seytaane moo leen tarxisloo bañ lekk ca garab ga yàlla mere leen génne leen àjjana waaye aadama fi dafa tuub rek yàlla jégal ko fa talaqa aadamu min rabbihi kalimaat fa taaba alayhi innahu huwa tawwaabu rahiim
fi mu ne ñëw gi mu ñëw àdduna yàlla mere ko ba génn ko àjjana ñun moo waral suñu ñëw àdduna ndax moo ko soxna Awa àjjana ko yàlla nekkal ku la neex garab gee dong laa tere wala taqraba hazihi sajara fa takuna min az-zalimin fa wasaluhuma seytaan ba mu ko lekkee nag ko yàlla may waaye fi mu ne tuub na ba yàlla jégal waaye iblis moom ñàkk tuub moo tee yàlla jégal te kat tuub bu ko def yàlla jégal la yonent bi nee na astaghfirullah al-azim allazi laa ilaaha illa huwa ku koy wax bu sa bàkkaar yi tollal ne xobi garab yii yàlla na ko jégal astaghfirullah al-azim allazi laa ilaaha illa huwa ku koy tuubee di ko wax bu sa bàkkaar yi tollal ne duusi te géej gi yàlla na ko jégal booy jégalu yi ni ñu waxee sart yi da ngay réccu dellu ci yàlla mu di la metti noonu nga war a xamee nan ngay war di tuube aadama ni mu tuube woon ñun xam nañ ko fi ci alxuraan xaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin bi mu waxee lii rek la ko yàlla jégal kon mbokk yi ku bëgg a tuuba di jëlal aay bi xaalaa gi nag booy tuub bul ko ci boole da ngay tàllal say loxo rek rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin rabbana yu suñu borom salam naa tooñ nañu anfusana suñu bopp wa in lam taghfir lana boo ñu jéggalut wa tarhamna nga yërëm ñu lanakunanna danañu bokk dana def minal xaasirin ci lay perte ba mu waxee lii la ko yàlla jéggal ba léegi ñun am nañ yaqin wóolu nañ ne bépp jullit bu tàllal say loxo yàlla wax li yàlla jéggal la lii nag li baaxoon mooy ñu bind ko ci kayit ñëpp xam ko ku xam aaya bi di ko jëfandikoo waaye daal aadama moom keroog ba mu ko waxee ci la ko yàlla jéggal ak loolu ma wax ne léegi yonent bi moo ko wax kon tuubit baax na waaye di xam ni ngay tuubee da ciy baax benn ngoog laa ilaaha illa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin baax na ak lu mel ne sayyidul istixfaar sëñ bi nee na bu fekk da ngaa nekk ci ñaawteef jël sa dund gépp di ko caaxaane ba mu yàgg nga tuub yàlla mën na laa jéggal wa man tadaaraka allazi xat faata min al-laqa wa amara al-laqa bi tawbati nasu dundal waxtu yëpp ci tub gu sell wal iqbaal ila ilaah ak jublu yàlla faasa bil kama nee da nga mën a taxe te ne lii maa leen ko laabiri na ngeen ko jël loolu moo njëkk suuru si xaar suñ Tuubaa ko waaye tuub yi nag boo ko dee def loolu mooy istixfaar mooy digganteeg suñ borom loo def ne astaghfirullah yàlla mën la ko jéggal ndax yàlla nee na la taqnatu min rahmatillah inna laa yaghfiru az-zunuba jamii'an nee na bàkkaar yi yëpp laa mën a jéggale man yàlla bokkaale bii ñuy wax sax bu fekkee diwoo ci yàlla mën na la ko jéggal ci mu ko dul jéggal rek mooy ki ci nekk ba dee waaye bokkaale sax ak bu yéefar sax boo ñëwaatee ci lislaam yàlla jéggal la Omar ibn al-As keroog bi muy jéblu ci yonente bi dafa tàll loxo yi ñaari yoon ba ñett xelam nekkoon ci ñaawte bi mu daan def bi mu nekkee ci bokkaale gi yonente bi ne Omar ibn al-As alam ta'lam bi anna al-islam taxlubu ma qablahu xanaa xamoon lislaam day maabu li ko jiitu lépp fi mu ne ñi gën ci lislaam fi mu ne am na ñoo xam ne jaaroon nañ ci bokkaale waaye bi ñu tuwee leen yàlla jéggal Seydina Omar Seydina Ali lañ wax ne la mu yës li asmaan xatt ak Aboubacar mi nga xam ne ba amee fukki at ak juróom benn la tàmbale ànd ak rasulullahi waaye ñu ci am nañ ci lu ñu nekkoon te tey ñoo gën ci nit ñi te ñoo tuub rek yàlla jéggal lépp moo tax tuub ku ko def rek yàlla dina jéggal loolu nag mooy da nga naan astaghfirullah jublu ci yàlla waaye nag nga ànd koog laab ak it boo koy wax nga di ko tibbi ci sa xol bi ak gëm ko astaghfirullah fas yéene jéggul yàlla astaghfirullahu kenn du ko wax astaghfirullahi kenn du ko astaghfirullah di ko tibbi ci xol bi muy génne ci làmmiñ boo ko dee yor ci kurus gi def lu bari yow da ngay xam ne lii ngeen am na solo astaghfirullah it mën naa nekk astaghfirullah maas ko nit waaye astaghfir maan ngay ji nga ne allah yàlla la dañuy bëgg bu di dugg bu baax waaye di ko ñenn ñi mel ne koy fa rek astaghfirullah loolu du jéggul yàlla am na nag loo xam ne moom xeetu tuub la waaye delloo tooñaange la comme ak ñi nga yor astaghfirullah mënu ci dara loolu nag mat naa ragal astaghfirullah li muy rëy ak li alxuraan wax ak hadiisul xudsi ak li leen di wax lépp mënul ci dara nga toog fii 50 000 li jàmbur wala 100 000 wala 500 naan astaghfirullah déedéet mënta nekk loolu nag moo lay xam ne ak jar naa rek astaghfirullah ni mu amee doole ak li alxuraan lu mu mënta dindi te man maa la ko wax 50 000 li jàmbur mënoo koo yor naan te astaghfirullah mënu ci dara ndax yàlla dafa maandu fa mu ko bind la fañ ko teg lañ koy teg rek fii ak waa ji jéggalu la wala nga dem fay ko booba yow mal xiyaam du la wàcc 50 000 wala 100 millions yooyu wala 500 wala millions yu bari yooyu nga lekk nit dana la gàllankoor ci bàmmeel dana gàllankoor bu ñu dekkee dana gàllankoor ba doo mën a jéggi siraat fa yow borom kon nga xam ne kon alal jàmbur mat naa moytu de astaghfirullah nga xam ne baat bu garaaw la lu mu mënta dindi fi mu ne ni ñu koy gis ne lu yéeme la aa gi jàpp na allahu siin gi jàpp na sattaaru taa gi jàpp na tawaabu xaa gi jàpp na gafaaru raa gi jàpp rahmat nga xam ne astaghfirullah dañ koo composé ci yu baree bari door koo jox nit ñu koy jéggula yàlla baat bu am doole la waaye li muy am doole mënul dara ci lii ba la wax muy 50 000 ak 1 million jàmbur yi nga lekk ak oto jàmbur yi nga lekk ak terrain yeeg ñi nga ne woon danaa leen liggéeyal ci liggéeyaloo leen dara
lekk seen xaalis loolu astafurlah mënu ci dara sëñ bi loolu kon mat naa ragal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon na ci gën a li mu gën a ragal ci dundam muy àq ak tooñ ba keroog bi muy daana jël ci benn yahud dara xam nga daa tabe woon waaye naan Omar demal delloo ko yahud bi ndax maa ko fa jële woon yahud laa wax ku dul jullit keroog bi ko yàlla ne génnal Màkka dem Madina gàddaay daf ne Seydina Ali kaay fanaan sama lal bi mboolem ndénkaan yi moom waa Màkka dénkaan joxeel yëpp bu kenn dese dara xoola lool moom la suñu tubaab ci raay bu wëli si baata fi firaasi moo fanaan te kaw lal Rasulullah nga xam ne ko ñu doon seet yonente bi bëgg koo lor bu ñu ñëwoon Seydina la ñu fekk ci diggalal mu tëdd te jublu ci lu dul dañ koo wóoloon nga xam ne yéefar yi sax dañ ko daan dénk seen alal ci màkk bu tudd ko al amin mu ne ko boo yeewoon da nga joxe ndénkaan yëpp yonente bi daal di ànd ak Abubakar wuti Madina daal di gàddaay te booba Seydina Ali mi ngi am ñaar fukki at ak benn rek pour ko waxal rek ne la yonente bi sax moo gën a ragal àq ñëpp fi mu ne nii nit ki boo ko yoree bor ci marché Daaru Manaan bii wala occas bëri bu fekkee mi ngi fi di commerce da ngay dem fay ko su fekkee dafa faatu da ngay seeti doomam yi nga xam ne ñoo ko war a donn nga dem ne ko lii de maa ko séqoon ak seen baay million la téeméeri junni la am mi ngi nii boo demee ba gisatoo waa ji gisoo ay doomam nga sarxe million boobu fekk ñu ñàkk a sarx leen ko wala téeméeri junni yow ci la lay door a wàcc ñetti étape yi faaw nga jaar ci fay boroomam bu boroomam faatoo nga fay doom ya seen baay de maa séqoon ak moom li am mi ngi nii am na ñuy sellal ñu koy def waaye am ñoo xam ne fi ñoom boo leen yore la boromam am siiw lañ koy def ñooñu nag loolu noo leen topp ba yomal xam bu loolu lépp amul nga sarxe ko tiyaaba ja topp leen yow àq ji wàcc li yomal xam nga set wicc bu dul lii doo set wicc kon mbokk yi lekk àq jàmbur ak naxaate ku koy def na ko kenn sa bopp rek nga nax ak lii gars yi di wax dóor martu kenn dóor ko kenn koo dóor martu sa bopp nga dóor yomal xam bis dina ñëw dana saf sapp ci yow te doo am foo ko fayee te faw da nga ko génne kenn mënta dóor martu kenn dañuy wax rek kuy dóor martu boppam lay dóor martu kuy naxee boppam lay nax kenn mënta nax kenn yonente bi ne ki muus dëgg mooy kiy liggéey lu ko jariñ gannaaw de waaye naxaateeg dóori martoog tappaleeg tiriyaag ku ci doon dox bay ban nga bàyyi ko koo xam ne mu doon si bay ban nga bàyyi ko jëmul kër te àq du rees man mu ko ma yemal xam sax waaye àq du rees fii rek balaa yàgg ay feebar yu bett lay ma dal dootoo mënatee liggéey dootoo amati dara la àq du rees fii la lay gaaree léegi bala ñoo dem fenn kon yooyu faw ñu moytu ko tey tuub ci dellu ci yàlla yii bu ñu ko defee rek te wërsëg fi mu ne yàlla mi ko bind ci yow boo dee def loo am mu doy la loo ñàkk muñ ko bala ngaa dee li yàlla bind ci yow lépp dana dugg sal nga door a faatu kon nag jërul doon martu jërul lekk àq jërul tappale jërul nekk ci marché yi di trian jërul yël sànce jàmbur yi doo ko eggal yàlla na yàlla dimbali maa ngi dina topp sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni halagamal mukifa bil mannayni sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni